kaddu yi sax de dañ ne woon du ko jar waaye farata la tudd dëgg la tudd pas la tudd dëggu la tudd waaye yabaate la tudd xëy na sax jarul kàddu yi di gudd dañuy bañ ñu ne dañoo bette dafa am baat bu may faral di wax ndax def di lu ma ñor damay wax ni àdduna bi dañuy jaawale tribunal ak justice ñaar yi bokkuñu ndax tribunal bis bu nekk nga dem ñu jàpp ko deful dara tëj ko ne ko ràpp ay ati at bis bu nekk ñu jël ki nga xam ni lu yàqu moo ko yàq ñu ne ko demal doxi sa soxla defoo dara kon nag loolu du justice tribunal la ndax justice ci loxo yàlla la nekk xaaru ci accordu kenn seetu ci intérêt wu kenn xoolu ci arrangement wu kenn justice mën na la fekk ci mbedd bi ngay dox mën na la fekk ci lalu jàmbur nga fay def lu jaaduwul mën na la fekk sa diggu laal ngay nelaw yàlla moo seetu ci loolu yëpp li ko góor gi mësee jàngale yàlla xamul li war li jot la xam yàlla xamul li war li jot la xam am na nag loo xam ni buñ yaakaare ni ay dof lañ ko séqal xamuñ la xew ndax waxuma sama góor gi waaye ñun ñii rek am na luñ xam ndax dañ ne daa wax mu dañ déet nañ def nànk ndax am na loo xam ne suñu kanam la conférence de presse ba woon ca mairie ba ñun ñoom fa woon waaye yóbbante nga am gannaaw waxtaan nga ak la fa góor gi wax est-ce que xam nañu ko seen soi-disant kilifa ba muy yóbbante di sarax ne nañu sarax li mu wax bu mu ko def ndax bu ko defee réew mi tàkk te àtt nañu ko loolu est-ce que yëg nañu ko est-ce que wax nañu ko est-ce que bëgg nañ mu jib suñu kanam la barki démboo Njaay élection yi passé lay wax te yow mii sama seede nga ci xanaa du élection yi passé lañ yóbbante ci man Alioune Badara Diop directeur OLAC di ko leen jege ñu nit mu wan ñu pas-pas ñu jàppoon ni moo nekk ci moom waaye Sénégal lañ nekk naafiq mooy sport national moo tax buñ demee coupe du monde duñ fa liggéey dara ndax ñëpp a naafiq daf ma jot téléphone ne maa gëj nañoo gisee mu ne ko jamono xat mu ne bés sàngam ba xam dina féex mu ne waa ñu xool ñu gisee toog mu ne waa man de dama xaw a jaaxle ma ne ko ci lan noonu mu ne ma bu ñuy mujj jotante téléphone ma ne ko waaw mu ne ma dama coupé ak yow 30 minutes Mansour Faye woo ma ministre Mansour Faye lay wax bëgguma ñuy nekk fi naan Mansour Faye bële ak bële lu leer naa ñi lay wax lii may wax nag ku koy weddi na xam li muy def mu ne ma def ma woo ne ma yow dafa mel nii sa diggante capitaine rattax na mu ne ma daf ma ko wax ma jaaxle mooy xam nga rek comédie
daf ma ko wax ma jaaxle ma jàpp ni xëy na sa téléphone lañ mettre sous écoute mu ne ko loolu du at yi yàgg yi du lu bees ci ñun xam nañ ko mu ne ma ba mu ma waxee loolu ba pare daf ma ci tegal ni ma président moo ne woon nañ la yóbbante ci moom pour nga wax ko ni ko nañ leen sarax ñaar ba ñetti député billahi wal kitaabi mu ne ma ndax moom ci yoppam xam na ne ñi ñu am comme député wóolu leen loo wóoluwu leen ndax sérieux wuñu moom moo ma ko wax mieux que ça dafa woo Mansour Faye téléphone WhatsApp sama kanam jox ma ko paas ma ko boobu Mansour Faye moo ngi Inde ndax ma Badara Diop moo ma wax ni boobu yaayam dafa feebar ñu évacuer ko Inde pour fay ko mu paas ma ko téléphone mooy mu répété ma la même chose kon nag seen coow yooyu nañ ko teg ci suuf nañ ko teg ci suuf am na loo xam ne ñun tëlewuñu ko am na loo xam ne ci réew mi ñun tëlewuñu ko am na loo xam ne ci réew mi ragaluñu ko fukki nit mun naa ci ala continent ñun donc kon nag kii jartalaal wax ji nag du sore bañ ko ne dañoo bette rek bañ ko ne dañoo bette rek ndax nag wax jooju Serigne Cheikh waxoon ni réew mi buñ ko sangul sangee ko deret buñ bëggee xam nu mu mel rek nañ tuddaat góor yi boo leen xamoon niñ ci saware di ngeen moytu li ngeen di def boo leen xamoon niñ ci saware di ngeen moytu li ngeen di def ndax bañ ko tuddee léegi suñu yax sax mooy xasan ci jàmm lañ ñu yar ci jàmm lañ ñu yar ci teggin lañ ñu yar waaye yàlla xam na ni liñ mën ci àllak nit ak lor ko dugg leen ci ñun rek seet xamoo leen sax li xew li ñuy wax nag lu ñu ñeme la lu ñu ñeme la lu ñu gëm la ku ko ñeme rek nañ ci ànd gam ndax damay wax ni nit du jël bakken kenn du ko jël dangay am loo gëm sa morom am lu mu gëm nga jël sa bakken joxe moom mu jël bakkenam joxe ku sa conviction ëpp sa morom nag sa compétence ëpp sa morom mooy jël ñaari ñun nag suñu bos bañ ko joxee yàgg na lii ay xoota la rek ay xoota la rek kon nag bu demee on s'en fout lii ñu wax nag buñ ko gëmee baax buñ ko gëmul baax na l'essentiel daal nañ laalaan góor gi seet ñun la ñuy def pare nañ ko yàgg na buñ ci duggee rek pare nañ buñ ko ñemee pare nañ buñ ko ñemewul pare nañ kon nag wax jaa ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag la séance est levée. Merci.